أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaara ñoo ngi leen di baalu xàq te di leen baal di leen ndokkeel bu baax a baax te di leen tatagal ci seen chaîne bi nga xamante mooy Al Bichara TV bu ko defee tey mbokk yi comme nañ ko daan baaxoo di ànd ak yéen ci xisas yi nga xamante doon na leen ko jàllaleel di leen ko nettali muy ay xew-xew yoo xamante ni ñenn ci yonente yi sallallahu alayhi wa sallam wala ñenn ñi ci gaa yu baax yi weesu woon jotoon nañ ko def ñu leen koy nettali tey nag comme niñ ko baaxoo woon doon def ci bande annonce bi nga xamante jotoon na leen ko jox muy lenn ci buur yi nga xamante jotoon nañoo yilif àdduna suñ borom joxoon na leen kàttan ba ñu mënoon a yilif àdduna ki ci jiitu woon nag waxoon nañ leen mooy Seydina Souleymane mi nga xamante ni moom la mbokk mu baax mi doon nettali keroog ba mu jot a jeex tey nag ñu bëgg leen a indil ki nga xamante kenn la ci buur yooyu waaye ci ñeenti buur yooyu la bokkoon doon wuyoo ci tur bi ñu doon wax Buxtu Nasar tey nag ñu bëgg leen a nettali jaar-jaar yi ki nga xamante mooy Buxtu Nasar Buxtu Nasar nag suñ ko waxee kenn la ci buur yi nga xamante ni jotoon naa yilif àdduna kenn la ci ñoom ndax moom kat jotoon naa àtte li nga xamante mooy àdduna li tàmbalee ci penku ba ci soowu waaye nag donte ni nguuram gi yaatu woon na waaye dabul woon ki nga xamante mooy Souleymane ndax Souleymane fa nguuram jotoon a yegg nguuru kenn ci ñoom jotu faa yegg li nag amaana ki nga xamante mooy Buxtu Nasar nguuram yaatu woon na loolu ndax waxoon nañ leen ci buur yooyu ñeent lañ ñaar ñi ay jullit lañ waaye ñaar ñi nag ay yéefar lañ kenn ki ci jiitu ci jullit ñi muy Seydina Souleymane mi ñëpp xam doon ab yonent doon ki nga xamante mooy doomu yonente yàlla Daawuda kookee moom lañ doon tuddee Souleymane moom moo nekkoon benn buur bi keneen ki nag moo nekkoon ki nga xamante ni mooy Zulqarnayni nag moom tamit benn ku baax la woon koo xamante jullit la woon moom tamit bokkoon nañ ci ñi lifoon àdduna waaye ñaar ñi nga xamante ni nag ñoo leen wuutu ñi nga xamante doonoon ay yéefar kenn ki moom lañ doon wax Namrud nag moom moo jamononteeloo nag ki nga xamante mooy yonente yàlla Ibrahim moom mooy buur bi nga xamante moo gaslu woon kàmb ga ba dugaloon Seydina Ibrahim ca biir kàmb ga kookee mooy Namrud moom tamit yéefar la woon waaye ñaareel ba nag di doonoon ab yéefar doonoon ab buur bi nga xamante jotoon naa yilif àdduna mooy ki nga xamante mooy Buxtu Nasar nag moom mi ngi gane àdduna ci atum juróom benn téeméer ak fanweer ak ñeent ci lu jiitu juddug yonente yàlla Isa avant yonente yàlla Isa di gane àdduna ci atum juróom benn téeméer ak fanweer ak ñeent maanaam 634 xablal miladi avant la naissance de Jésus Christ ci la ki nga xamante mooy Buxtu Nasar gane àddina moom nag boroom xam-xam yi wax nañ ni bi nga xamante Seydina Souleymane daa dina wuyu ji boroomam ba mu am ñaari siècle maanaam ñaari téeméeri xat ci la di gane àdduna moom ki nga xamante mooy Buxtu Nasar moomu nag daa am ay tur yu baree bari yoo xamante doon nañ ko woowee bi ci jiitu muy Nabuxansor ci turam yi nga xamante gën naa siiw ci la bokk nga xamante tur boo xamante ni daanaka ci langue Babel maanaam ci xeet bi nga xamante bokkoon na fa muy Babel foofu la bokkoon Babel nag ab dëkk la boo xamante ma nga nekk fee ca Irak waaye nag dëkk boobu dafa yenu woon ab nguur gu rëy guñ doon wax empire de Babel nguur googu nag xam naa moom Buxtu Nasar bokkoon na ci ñi ko yilifoon incha allah daañu ci ñëw ci kanam waaye moom turam woowu daa am lu mu doon tekki bu ñu waxee kat Nabuxansor maanaam bu ñu waxee ci langue Babel bu ñu waxee nabu day firi ak yàlla joo xamante dafaa nekkoon maanaam dafa làmboo benn yàlla boo xamante dafaa nekkoon yàlla jooju nag moom lañ doon wax seen yàllay commerce ji moom mooy yoroon wàllum commerce ji ci waa Babel moom nag yàlla jooju baayam ndax yàlla ju nekk daa amoon yàlla ju ko daan jur léegi yàlla jooju baayam moom lañ doon tuddee Marduux mooy yàlla ji bokk na ci yàlla yi gënoon a mag ci seen yàlla yi muy Marduux kooku moo juróon Nabu moom nag moo yoroon wàllum commerce bi ci ñenn ñi ci Babel bi noonu lañ ko jàppee woon ñeneen ñi nag nee nañ déedéet mooy yàlla ji yoroon wàllum mbind mi lu aju ci mbind ak maas moom moo ko yoroon ak moo yoroon tamit wàllum xarañteef maanaam xikma yàlla ji ko yoroon moom lañ doon tuddee Nabu moomu nag daa bokkoon ci seen yàlla yi moom lañ dàkkantelee ki nga xamante mooy Nabuxansor nag ba tey amaat na beneen tur mooy tur bi ñu doon wax sànq muy Buxtu Nasar nag turam woowu daa am lu muy tekki ndax ñi nga xamante ñooy waa Perse
ñoo mën nañu ñoo ko tuddee ndax ci biir langue perse dafa fay firi mooy borom cër wu duun wi ki nga xamante moo seddu cër wu duun moom la ñuy wax buxtu nasar ci seen langue. ba tey amaat na beneen tur di ñetteel ba muy buxtar saaxu ba tey waa Baabel dañ ko doon woowee noonu. kon ñetti tur yooyu ci li ñu xam ci li gën a siiw moom buxtu nasar doon na ko wuyuwoo muy buxtu nasar Nabucodonosor buxtar saaxu ñett yooyu mooy turam yi gën a siiw. waaye nag ba tey buxtu nasar ganewul àdduna rek doon buur déedéet waaye tamit fi mu bokk dañoo nekkoon famille boo xamante famille nguur lañu woon waaw ndax buxtu nasar ci jëm boppam waajuram wu góor moo jiite woon li nga xamante mooy imraturiyatu Babel maanaam l'empire de Babel mooy waajuram bu góor woowu doon wuyoo ci turu Nabubulaasir moomu nag moo nekkoon waajuru ki nga xamante mooy buxtu nasar moom nag mooy ki nga xamante moo sos li nga xamante mooy cosaan maanaam cosaani Babel bi ñu doon tuddee famille fukk ak benn ndax ci ñoom seen famille yi da daan bari ba famille bu ñëw day am nu tuddee boppam. famille yi jiitu woon nag amoon na famille fukk ak famille juróom-ñeent famille juróom-ñett moom nag moom mooy yeesalaat famille bi ñu doon tuddee famille alhaadiya al asara maanaam famille fukk ak benn bi kookee mooy Nabubulaasir mooy bàyyi ki nga xamante mooy buxtu nasar moom nag bi nga xamante ni toog na ci nguur gi moom moo jëlee li nga xamante mooy Babel jëlee ko ci ab gox yóbbu ko ba def ko ab empire maanaam def ko ab imraturiya waaye yamul ci loolu def ko benn empire bu rëy boo xamante ni daa dépassé sax monde maanaam moom tamit mooy ki nga xamante ni moo jël Babel génne ko ci gox boobu ndax jamono jooju Babel dafa nekkoon ci loxoy ñi nga xamante ñooy assuriens yi ñoom ñoo colonisé woon jamono jooju Babel waaye bi nga xamante ni Nabubulaasir xeex na ak ñoom xeex yu metti ya ba gañe leen ci la laa di génne ci seen génnuk seen maanaam seen keppaar daal di ber yoonu boppam yor empire boppam di doxal comme ni ñuy doxalee ñoom waaye moom tamit moo daal di duggoon fa nga xamante mooy capitalu Assuria maanaam ñi nga xamante ñooy assuriens yi yamul ci loolu seen capital bi moom ki nga xamante mooy Nabubulaasir moom moo leen daal di daaneel daal di toj capital ba daal di dem fa nga xamante mooy Babel toogi fa waaye ba tey teewul li nga xamante mooy Assuria teewul daa continuer ci yeneen wàll ñoom tamit ñu daal di continuer ñoom waa Babel ki nga ci njiital seen buur boobu doon wuyoo ci turu Nabubulaasir di bàyyi buxtu nasar moom daal di continuer toog Babel yor ab empire am waaye nag ñi nga xamante ñoo ko doon jàppale ci xeex boobu mu doon xeex ak ñi nga xamante ñooy assuriens yi ñoo doon wuyoo ci turu médiens yi ñooñu nag ñoo ko jàppale ba mu daal di mën a gañe xeex boobu waaye nag ba tey ki nga xamante mooy buxtu nasar ci jamono jooju nga xamante waajuram yi mi ngi def xeexam yooyu daanaka moom toogul woon ndax moom moo nekkoon capitaine bi nga xamante moo jiite woon armée bi nga xamante baayam yilifoon na ko moom buxtu nasar moo nekkoon capitaine armée bi nag mi ngi doon wuyoo ci turu jaysul kildaaniyatul babiliya maanaam armée waa l'empire de Babel ñoom nag ki nga xamante mooy buxtu nasar jamono ji nga xamante jiite na ko jamono jooju amaloon na ay cong yu baree bari ci ñi nga xamante ñoom la waajuram wa daan xeexal muy assuriens yi ñoom ñooñu daan na xeex ak ñoom xeex yu baree bari ndax jot naa xeex ak ñoom beneen xeex boo xamante bokkul ak bi xeex bi nga xamante waajuram wu góor xeexoon na ko ak ñoom ba nangu fi nga xamante mooy suufu Babel waaye yemul ci loolu ndax jamono ji muy xeex ak ñi nga xamante ñoom ñooy waa assuriens yi ñi nga xamante ñooy waa Misra dañ ko doon jàppale ñi nga xamante ñooy assuriens yi pour mën a fexe ba buxtu nasar du leen gañe ci njiital buuru Misra bi ñu doon tuddee Naxu Athani kooku nag jamono jooju buxtu nasar renforcer kattanam ak mën-mënam ba daal di jàmmarloog ñi nga xamante ñooy pharaon yi ak ñi nga xamante ñooy assuriens yi ci benn xeex bu ñu doon tuddee xeexu Carchemès xeex boobu nag mi ngi amoon ci atum benn téeméer ak juróom ci lu jiitu juddug Isa maanaam 605 maanaam qablal miladi avant la naissance de Jésus la woon mu ne nag wa baada zalika ginnaaw loolu bi nga xamante ni nag ki nga xamante mooy buxtu nasar xeex naag ñoom ba daal di song ñi nga xamante pharaon yi ak assuriens yi ba daal di man leen ci jamono jooju nag buxtu nasar daal di nay am ak yaatute ba mën a accaparer li nga xamante mooy suuf yu baree bari yoo xamante ni assuriens yi jotoon nañ koo coloniser waaw ndax ñoom ñooñu ñoo coloniser woon suuf su baree bari suuf yooyu nag bokkoon na ci saam ñoom assuriens yi ñoo ko jotoon a yilif assuriens yi nag suñ ko waxee ñoom ñooy ñi nga xamante
ñoom ñoo wuyoo ci turu maanaam Yahuza incha allah dinañ ci def ay leeral ñooñu nag ñoom ñoo accaparé woon suuf si tuddoon suufu Saam waaw ak li nga xamante mooy Damasque ñoom jamono ji nga xamante Buxtu Nasar xeex na ak ñoom ci la daal di jëlee suuf yooyu baree bari daal di koy nangu ci ñoom daal di nangu suuf su mel ne suufu Saam ak suuf si nga xamante mooy baytul muqaddis mu ñuy wax Jérusalem ak suuf si nga xamante mooy Asqalaan gi nga xamante dafa bootu woon ci benn royaume bu ñu doon wax royaume Kanaaniya maanaam Kanaan nag suñ ko waxee ñoom aw xeet lañu woo xamante ci biir xeetu Yahuza lañ bokkoon ndax ñoom ba tey ci biir waa banu Israël lañ bokkoon maanaam ci yahudi lañ bokkoon ba tey daa dinay jël suuf si nga xamante mooy suuf si nga xamante mooy suufu Gaza waaye loolu yëpp bi muy am ci jamono ji nga xamante waajuram bu góor mi ngi jiite nguur gi waaye moom lan la woon booba mi ngi nekkoon capitaine armée bi ci la daal di xeex yooyu yëpp nangu suuf yu bari boole ko ci biir royaume am boole ko ci empire am waaye nag Buxtu Nasar dañul ci loolu ba ci xeex boobu wax nañ ni ci la waajuram bu góor daa di gaañoo bi nga xamante moom mooy Buxtu Nasar mi ngi ca xeex ba ci lañ ko tàggee xamal ni ko waajuram bu góor bi ñu bàyyi woon Babel daal mujj naa faatu bi nga xamante ni faatu na nag ci la di retourné dem fa nga xamante mooy Babel waa Babel daal di am ci moom confiance am ci moom ak wóolute daal di koy jox place bi nga xamante waajuram bu góor bi toogee woon na ko mu daal di koy toogee daal di jiite li nga xamante mooy empire de Babel noonu la daal di jiite li nga xamante mooy empire de Babel moom Buxtu Nasar nag suñ ko waxee moom mi ngi daal di jël li nga xamante mooy nguurug Babel ci at moom ma la wax muy 605 avant la naissance de Jésus-Christ ci la jël li nga xamante mooy nguur gi ci weeru ut bi waajuram wàccee rek ci la ko daal di jël kon kooku mooy Buxtu Nasar ak ni mu jëlee nguur gi. mbokk yi ginnaaw bi nga xamante ni Buxtu Nasar daa dinay jël nguur gi bi waajuram faatoo ci atum 605 avant la naissance de Jésus maanaam ci atum juróom benn téeméer ak juróom ci lu jiitu juddug yonente yàlla Isa alayhi salaam ki nga xamante mooy Buxtu Nasar ci la daal di jëlee nguuru Babel maanaam l'empire de Babel ci la ko ki nga xamante mooy Buxtu Nasar jiite di doxal la baayam daan doxal waaye nag Buxtu Nasar daa joué rôle bu am solo boo xamante ni daanaka fa baayam yeggoon ca liggéey ba weesu na ko ba yokku ci loo xamante ni moo tax ñu naan kat Buxtu Nasar demoon na ba dominer àdduna bi kon moom bokkoon na ci buur yi nga xamante seen nguur yaatu woon na lool ndax tey bu ñu déggee empire de Babel mën nañ ni grâce ak Buxtu Nasar la kon Buxtu Nasar moom la ñu bëgg a yeggali ci yenn xeex yoo xamante jotoon na koo amal ba jotoon na nangu suuf yu baree bari ci seeni boroom waxoon nañ leen sànq doon leen junj ñi nga xamante ñooy Yahuza waaye ginnaaw bi nga xamante ni nag Seydina Suleymaan alayhi salaam jiite na ba daal di suñ borom daal di matal ab àppam ba jëlee ko fi waaye nag ci jamono jooju moom Seydina Suleymaan ñëpp xamoon nañ ni nguuram gi da koo xaajoon ñaari pàcc maanaam côté càmmoñ ak côté ndijoor léegi côté càmmoñ dafaa defoon benn capital defoon ko dëkk bi ñu doon wax Samira googu nag moo nekkoon capitalu wàllum càmmoñ léegi nag côté ndijoor mu def fa ab capital bu doon wuyoo ci turu Orsulem googu nag moo nekkoon capitalu wàllum ndijoor gi foofee nag la ñi nga xam ne dañoo doon wuyoo ci turu Salalatu Daawuda di waa Yahuza googu nag ñooñu ñoo duppee seen bopp tur woowu Yahuza nag da di ab tur maanaam tur boobu ci waa Israël noonu lañ ko doon wuyoo muy Yahuza moo nekkoon ab benn maanaam kenn la woon ci doomi Seydina Yaqub maanaam alayhi salaam Yaqub moo amoon benn doom bu doon wuyoo ci tur wi ñu doon wax Yahuza moomu nag mooy doomu li atu bintu Labaan mooy waajuram bu jigéen moom nag am na ay frères yu baree bari yoo xamante ñoom la bokkaloon ki nga xamante mooy Yaqub ku mel ni Yuusufa alayhi salaam waaw kon nag kooku mooy Yahuza moom moo nekkoon maami Daawuda ak maami ki nga xamante mooy Suleymaan ak maami ki nga xamante mooy Isa alayhimu salaam ñooñu nag ñoom ñooy ay sëtam ñooñu nag moo tax ñu doon wuyoo ci tur woowu su dee nag ci waa langum Kanaan ñoom ñoo ko doon wax Yahuda maanaam Yahuda ci comme ni nga déggee ñu naan juif yi di leen woowee ci turu Yahud kon turu Yahud mi ngi jógee ci seen maam jooju ñu doon wax Yahuza
kon Yahuza moomu nag ñooñu nga xamante ñoo nekkoon ay sëti Daawuda ñoo jëloon seen nguur gi maanaam seen royaume daal di koy dàkkantelee seen maam moomu doon tudd Yahuza. kon nag ñooñu nag ñoo jiite woon fi nga xamante foofu la Souleymane bàyyi woon ci côté càmmoñ doon wuyoo ci turu Orsalem doon nekkoon capitale bi ci jamonoy nguuru Souleymane ñoom ñoo wëyal foofu doon fa gouverner ginnaaw bi nga xamante Souleymane wàcc na liggéey. waaye nag ci ki noonu foofu ne woon la Souleymane tabaxee woon maanaam monument bu rëy boobu ñuy tuddee haykalu Souleymane foofu la ko Souleymane tabaxee woon muy monument de Souleymane boobu nga xamante bokk na ci yi gënoon a yéemu ci àdduna ndax dafa rëyoon lool te yéeme woon lool. waaye Buxtu Nasar nag bëtam teggikuwul woon ci fi nga xamante mooy Orsulem googu ndax dafa nekkoon suuf soo xamante su ko jëlee rek day nguuram dafay gën a yaatu waaye day am opportunité ci yu baree bari pour mu mën a daal di jël suuf yi nga xamante dina ko bëgg ndax jamono jooju jotoon naa dugg fa nga xamante mooy Saam jotoon naa dugg fi nga xamante mooy Dimask waaye nag capital bi moo ko desewoon pour mu mën a jàmmaarloog ñoom lam fa bëggoon desoon na koo am waaye bi nga xamante ni Buxtu Nasar jël na nguur gi daal dinay dugg fa nga xamante mooy Orsulem fi nga xamante fa la tey jii maanaam Qudus nekk maanaam ñuy wax Jérusalem fi nga xamante tey fa la waa Israël doon kii ak waa Palestine foofu tey jii fa la ki nga xamante mooy Buxtu Nasar daal di dugg waaye bi mu fa duggee nag ndeysaan moom Buxtu Nasar daal dinay xeex ak ñi nga xamante ñooy royaume de Yahuza waaye nag bi mu xeex ak ñoom bàyyi leen fa dem mujj gi ñoom nangootuñoo joxe li nga xamante mooy impôt yi bañ nañ lànk ni kat ñoom du ñu joxe li nga xamante mooy impôt léegi nag ka nga xamante moo jiite woon royaume bi jamono jooju doon wuyoo ci turu Yahuyaaqim moom kenn la woon ci buur yi nga xamante ñoo jiite woon royaume Yahuza moom nag daa mooy ginnaaw bi nga xamante waxoon nag ki nga xamante mooy Buxtu Nasar ba pare bi mu mooyee waxi Buxtu Nasar kat bañ ne du dootu joxati impôt waa Orsulem gépp ànd ak ñoom ni kat dootuñu joxati impôt te la Buxtu Nasar daal di dellusiwaatee daal di accaparer la nga xamante mooy Orsulem nekkoon capitalu seen royaume boobu doon wuyoo ci turu Yahuza ndax seen mooy gi nga xamante mooyoon nañ ko ak beew gi nga xamante beewoon nañ ko bañ ni ñoom kat duñ joxe li nga xamante mooy impôt te leen Buxtu Nasar daal di xeex ak ñoom xeex bu métti daal di rey ka nga xamante mooy Yahuyaaqim waaye xeex ak ñoom bàyyi leen après nag ñoom ñu ne kat dinañ wéy di joxe li nga xamante mooy impôt yi loolu nag mi ngi am ci at mi nga xamante mooy atum 800 ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar waaw mi ngi am ci atum 800 ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar maanaam 597 qablal miladi maanaam avant la naissance de Jésus-Christ ci la loolu amee woon lu jiitu juddu yonent Yàlla Isaa la woon loolee nag bi nga xamante am na ñoom ñu wëyal daal di doxal waaye nag bi nga xamante Yahuyaaqim faatu na dañoo jël doomu Yahuyaaqim daal di koy wutal ci palaasu baayam ki nga xamante moo doon wuyoo ci turu Sidqiya moom nag moom moo ñëw daal di wëyal la baayam daan doxal waaye nag bi mu ñëwee fekk la baayam tëraloon daal dina koy folli daal ni kat ñoom duñu nangu di joxe impôt ci buur bi nga xamante mooy wuyoo ci turu Buxtu Nasar ñu lànk ndax kat booba ñi nga xamante ni ñooy égyptiens yi ñi ngi leen di jàppale nekk ak ñoom ni leen kat bu bañ leen su ngeen bañee bu ñu leen woowee ci xeex dina leen ñëw daal di leen di dimbali xeex ak ñoom mën a koo gañe waaye nag bi nga xamante égyptiens yi jàppale nañ leen teewul waa Babel moom booba seenu kattan rëy na rëy goo xamante ni ku ñu mës a song rek daal di nañ lay daan ndax Buxtu Nasar daa amoon doole lool amoon kattan waaye bi nga xamante ni Buxtu Nasar nag daal di nay dégg loolu xam loolu kat ñu ngi waajal pour song ko ci la daal di waajal armeem daal di leen di songaat jeneen cong ñaareelu cong goo xamante song na ko waa ñi nga xamante ñooy waa Israël di wuyoo ci yahudi yi maanaam juif yi bi nga xamante nag jubal na fa moom Buxtu Nasar ànd ak waa Babel ngir xeexeek ñi nga xamante ñooy waa Yahuza doon wuyoo ci empire de Yahuza léegi nag Buxtu Nasar daal di xeex ak ñoom xeex bu tàng accaparé dëkk ba xeex bi nag wuute naa xeex bu njëkk ba nga xamante moom la njëkkoon a xeex ak ñoom xeex bi mu ko xeex ak ñoom ba pare dafa rey ñu bare bari ca ñoom waaye bi paa moom rayul ki nga xamante mooy buur bi muy Sidqiya di doomi Yahuyaaqim rayu ko daf ko daal di jàpp comme prisonnier
yóbbu ko fa nga xamante mooy ardu Babel. waaye tamit yebul ci loolu mu taal fa nga xamante mooy ardu Qudus muy baytul maqadis muy Jérusalem mu daal di koy taal. bi mu ko taalee daal di jël ñi nga xamante ñooy jigéen ñi ñu fa nekkoon ay jigéen mu daal di leen yóbbu fa nga jàpp leen ay jaam yóbbu leen fële mooy Babel. xale yi ndawaat yi tamit rayu leen daf leen a jël yóbbu leen. waaye nag xale yooyu noonu wax nañ ni ki nga xamante mooy Uzayr doonoon ab nabi ci Israël ci banu Israël xamante xistaam siiw na lool soo demee ci suratu Baqara suñu borom mi ngi ko fay nettali. kooku nag di Uzayr ci xale yooyu nga xamante Buxtu-Nasar jàppoon na leen ci la bokkoon moom Uzayr. waaye nag bi nga xamante Buxtu-Nasar jël na xale yi ak jigéen ñi ak buur ba ak ñenn ci ñi nga xamante soxla na leen daal di leen yóbbu fa nga xamante mooy Babel daal di taal fële nga xamante mooy Qudus daal di koy tasaare toj la fa Souleymane tabaxoon muy monument bu Souleymane boobu ñu doon wuyoo ci haykalu Souleymane moom buur bii di Buxtu-Nasar moo ko toj. bi mu ko tojee nag daa di taal dëkk ba daa di génn. loolu nag mi ngi dëppoo ci atum 587 avant la naissance de Jésus-Christ maanaam juróomi téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom-ñaar lu jiitu juddug yonente yàlla Isa. waaye nag maanaam mbir moomu mbirum comme buñ doon wax maanaam loolu nag moo nekkoon li nga xamante mooy sababu su saahir si. maanaam bu ñu xoolee ci wàllum comme bu dee ci li nga xamante ni borom xam-xam yi jot nañoo leeral li waral suñu borom indi Buxtu-Nasar ci waa Qudus maanaam ci waa Israël ba yahudi ba mu xeex ak ñoom maanaam weddi gi nga xamante yahudi doon nañ ko weddi suñu borom. ndax kat kenn ku nekk ci ñun xam na ni suñu borom dafa yebal ay yonente ci ñoom waaye mujj gi dañoo demoon bay tàmbali di soofantal yónneen boo xamante suñu borom doon na ko yónni yonente yi ci ñoom. ndax mujjoon nañ doon rey si yonente yi yàlla doon yebal ci ñoom ndax jotoon nañoo rey ki nga xamante mooy Yaxya ku mel ne Zakariya ñoom ñoo ko faat. waaye tamit mujj tamit ñoo xamante ay nabiyu lañ maanaam ñoo xamante suñu borom da leen a dee waaye jotu leen a yónni mujj gi pour ñuy laaya biir waa dëkk ba mujj gi ñoom tamit dañ leen doon rey di leen toroxal di leen weddi di leen bundu xataal. loolee nag waraloon ba suñ borom xaw leen a mere bëgg leen a yeddaat bëgg leen a tegaat ci ak njub bëgg leen a tegaat ci aw yoon moo waraloon wax nañ ni ci la yebalee buur boobu ñuy tuddee Buxtu-Nasar. wax nañ ni nag ñaari dugg yam fa dugg maanaam xeex bi mu njëkk a xeex ak ñoom bàyyi leen beneen bi mu ñëw xeexaat ak ñoom daal di toj seen dëkk ya daal di taal dëkk ba jël soxna ya yóbbu Babel xale yi mu yóbbu leen góor ña fa nekkoon doon fa ay mag mu daal di leen di rey. wax nañu loolu alxuraan jot na koo junj bi yonente bi yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wasallam waa banu Israël seeni xew-xew jot na koo junj ci suratu Isra ndax ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ yàlla junj na xew-xew bi ci suratu Isra. waaw jot na ko faa junj ci aaya 3 boo demee incha allah di nga ko fa dégg suñ borom di ko fa junj ba yenn borom xam-xam yi ak borom ñi nga xamante ñooy mu arixu ni di ñi nga xamante ñoo nekk ci wàllum xam-xamu histoire ñoom nee nañ suñ borom ñoom la doon junj ci aaya boobu nga xamante moom lay wax baada auzu billahi min alsheytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa qadayna ila bani israila fi lkitabi la tufsidunna fi l ardi marratayni wala taaluwunna uluwan kabira fa ida jaa wacdu ulahuma bacatna calaykum cibadan lana uli ba'sin sadidin فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا صدق الله العظيم. wax nañ ni suñ borom subhanahu wa taala ci aaya bu tedd bi aaya bu màgg bi ñoom la doon léebu di ko wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko kat man yàlla dogaloon naa ci ñi nga xamante ni mooy waa banu Israël jamono ji nga xamante ni ñoo ngi doon weddi seen weddi yu metti yooyu xamal naa leen kat ni leen seen beew gi ngeen beew di ngeen ko beew ñaari yoon bi nga xamante beewoon nañ beew googu noonu di ak yëkkati googu nga xamante suñu borom yëkkati woon na leen ko bañ dem ba yëg seen bopp bay rey seen yonente yi ak leen di toroxal ci leen suñu borom daa di boole koo xamante ni nag mooy ñëw daa di ñëw xeex ak ñoom. xeex bu njëkk bi nag moom laa la doon wax moo amoon ci atum juróomi téeméer
ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci at moomu la xeexoon ak ñoom xeex bu njëkk bi. waaye wax naa la xeex boobu nii la kat bi mu ko xeex ak ñoom ki nga xamante mooy buur bi Yahyaaqim ci la ko rey ak ñenn ca ñoom daal di dem ñu nangu continuer di joxe li nga xamante mooy impôt ndax ci la leen noté. waaye ca ñaareelu dugg ga nag moom mooy atum juróomi téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar ci la xeexaat ak ñoom xeex boobu nga xamante mooy xeex bu tàng bi taal dëkk ba toroxal leen rey góor ña jël jigéen ñi ak xale yu ndaw ya jàpp leen ay jaam yóbbu fa nga xamante mooy Baabel. loolu nag li ko waraloon lépp daara lu dul rek wedd gi nga xamante bi wedd nañ ko moo tax suñu borom naan bi nga xamante loolu am na ci laa yebal suñu jaam biñ ko yebalee nag moom da doon borom kàttan ju rëy ba mu ñëwee nag ci la daal di jaxasee dëkk ba taal néeg ya te loolu nag maanaam jëf la joo maanaam ak kii la goo xamante maanaam suñu borom tëkk goo xamante tëkk woon na leen ko ba def leen ko. loolu nag moo waral suñu borom daal di delloowaat buum ca boy ga defaat leen noonu ba mu leen ko defaatee nag xam na loolu ba mu leen dabee ci lañ daal di door a yeewu daal di continuer nekk nag door a continuer ci yoon wi nga xamante suñu borom bëgg na ko. loolee tamit moo waral suñu borom di leen wax naan bu ngeen rafetalee seen bopp ngeen rafetal waaye na leen ledd bu ñaawee tamit àllaaxira mi ngi leen di xaar foofu moom digg naa fa maanaam tëkku naa leen fa tëkku yoo xamante bu ngeen fa ñëwee mbugal mu gën a raw li nga xamante ni boole woon naag buur bi leen ko defoon dinaa leen ko fa mbugal. kon nag moo waral suñu borom tëkku leen ndax ñoom kat kenn ku nekk xam na ni bàyyiwuñu woon ba ni fa Buxtu Nasar jugee sax teewul dañoo continuer ci noonu ku ñëw tamit ñuy jëflante ak yow noonu donte ni gëmoon nañ waaye mujj gi tamit dañ ci doon boole yoo xamante ni maanaam xawoon naa yéeme. kon loolee mooy xew-xew bi nga xamante ni jotoon naa dox ci diggante Buxtu Nasar ak ñi nga xamante ñooy yahudi bi nga xamante ni Buxtu Nasar xawoon na leen toroxal xawoon na leen bund xatal ci weddu gu réy googu nga xamante weddu woon nañ ko ndax ñoom kat Buxtu Nasar daa yem ak ñoom ndax moom dafa gëmul woon yàlla. amaana nag suñu borom dañuy wax ni soo ko weddee weddu gu metti dëkk bi yëpp àndandoo di def lu leen neex mu te ci duñ dañ ci li ñu nekk suñu borom day yebal buur bu mel ni ñoom ci buur bu mel ni ñoom rek foofee mu jiite leen di leen def loo xamante ni amaana duñ ko bëgg te du leen neex mu leen koy def loolee nag maanaam ay mbir la ci suñu borom pour rek jaama mi gën a xam ni moom mooy kenn moom kat moo yeyoo jaamu moom kat moo yeroo kennal. kon nag bu ko defee ñun ñëpp ñu maase xam ni kat l'histoire buñ la koy wax maanaam waxuñu la ko ngir dara waaye dañ la koy wax rek pour nga gën a mën a bàyyi xel la daloon ña ñu jiite woon bañ ñoo dalaat ñu gën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom. kon su ko defee ki nga xamante mooy Buxtu Nasar nag jot naa jamonoonteel ay yonente yu bari maanaam ay nabi yoo xamante ñu bari lañ ci biir ñooñu nga xamante suñu borom déyoon na leen ay secret waaye jotul woon na yónni ci biir banu Israël maanaam ci biir yahudi ci ñi ca jiitu benn nabi bu doon wuyoo ci turu Irmiya kenn la woon ci ñi nga xamante ndaw yi suñu borom lañ woon ci biir waa Israël. keneen ki ci topp muy Daniyal moom tamit kenn la woon ci ndaw yi suñu borom yi. keneen ki di ko ñetteel moom moo tuddoon Uzair mi nga xamante doon nañ leen junj ni leen ci xale yi nga xamante moom Seydina Uzair bokk na ci xale yi nga xamante ni Buxtu Nasar di buur boobu nga xamante mooy buur bi weddoon suñu borom jàppoon na xale yooyu ci waa banu Israël ba yóbbu leen fi nga xamante mooy Baabel. kon Buxtu Nasar tey nag dañoo bëgg a ànd ak yéen indi leen li nga xamante mooy lenn ci ay jikko yi nga xamante moom buur boobu jikko woon na ko ak lenn ci li nga xamante mooy ay liggéey yoo xamante jotoon na koo maanaam liggéey maanaam yenn investissement yoo xamante jotoon na koo def ak taxawaay boo xamante taxaw na ko fa mu jiite woon. waaye tamit bëgg nañ leen a wax moom ki nga xamante mooy buur boobu doon wuyoo ci turu Buxtu Nasar naka la faatoo daal su ko defee ñu daal di tëj li nga xamante mooy xissa bi. kon dañuy njëkkee ci li nga xamante mooy ay liggéeyam maanaam li nga xamante jot na koo liggéey ci biir l'empire de Babel. Buxtu Nasar nag boroom xam-xam yi wax nañ ni wax fa dëgg yàlla ku amoon xam-xam la lool te ku bëggoon avancement wu l'empire de Babel la woon ndax li nga xamante jot na ko fa liggéey investir ko ci biir Babel dafa doonoon ay tabax yu rëy yu màgg doon yu symbolique ci biir histoire. moom nag jot naa doon buur bi nga xamante tabax na fi la nga xamante mooy ca diggu Babel benn ay wala boog ay jardin yoo xamante yu rafet la waaye jardin yi li ci gën a yéeme mooy dañoo takkaloo mu tabax ko ba pare taxawal ay jardin foofu ci biir ñu takkaloo bi nga xamante jardin yooyu moom la ñuy tuddee maanaam jardin
yu jokkaloo yoo xamante da doon wuyoo ci xadaa'iqu Babel al muallaqa yi nga xamante moom Buxtu Nasar moo ko tabaxoon ca diggu Babel. waaye nag boroom xam-xam yi wala boo kenn ci boroom xam-xami histoire doon wuyoo ci turu Birusos moom kat xamle na ni kat maanaam li nga xamante moom la Buxtu Nasar tabax ca Babel maanaam daf koo tabaxoon ngir jabar maanaam teral jabar ji nga xamante doon na ko waaj a takk doon wuyoo ci turu Midiya maanaam Amidiya maanaam moom nag Amidiya moomu moo nekkoon soxna yi ki nga xamante mooy Buxtu Nasar muy buur boobu doonoon buur boo xamante buur bu weddi boroomam la woon doon wuyoo ci turu Buxtu Nasar. Buxtu Nasar nag daa tabaxoon li nga xamante mooy jardin yooyu ngir doon ko ndokkalee jabaram ji nga xamante takkoon na ko doon wuyu ci turu Amadiya maanaam doonoon doomi buur bi nga xamante moom lañ doon wax Saxriyaxis maanaam ibnatul malik maanaam doomi buur bi nga xamante ni moo doon wuyoo ci turu Saxriyaxis moom mi nga xamante ni nag waajuru ki nga xamante mooy Buxtu Nasar dafa amoon ak moom benn kóllëre muy Nabulasir moom dafa amoon ak ki nga xamante mooy Saxriyasir maanaam benn kóllëre goo xamante moo doxoon seen diggante ba ñu fasante woon ko loolu nag la Buxtu Nasar doon mottali ci ki nga xamante mooy waajuru Amidiya kon nag loolu la boroom xam-xam yi wax ni kon moo waraloon mu tabax li nga xamante mooy jardin bi ndax soxnaam si kat dafa bëggoon li nga xamante mooy suufu Babel daf ko neexoon lool ba waraloon nag Buxtu Nasar bi mu ko takkee nag bëggoon ko gën a yokk ak bànneex ni xaaral kon ma tabaxal ko ay jardin yu rafet yoo xamante su ko gisee kat dina xolam dina gën a mën a naat wax nañ ne nag jardin bi li ci gën a yéeme mooy ay kii yoo xamante ni maanaam Buxtu Nasar da ko cee waajaloon ay canal yoo xamante dafa nekkoon ci suufu jardin bi waaye ndox mi da daan yéeg ci kaw yoo xamante ay rigole yoo xamante da ko defoon ci kaw a kaw yoo xamante da daan ànd comme ni nga gisee monument yenn saa yi ñuy tasaare ndox ci kaw noonu la ko Buxtu Nasar waajale woon ba nga xamante ndox mi day daw ci suuf waaye tamit di daw ci kaw di tuuru di sotteeku ay fleur nekk fa ay tabax nekk fa mu rafet lool. waaye borom benn xam-xam boo xamante ni ab grec la doon wuyoo ci turu Hérodote moom kat wax na ni maanaam jardin wu Buxtu Nasar boobu nga xamante tabaxoon na ko bokkoon na ci yi nga xamante doon nañ ko lim ci li nga xamante ñoo gën a yéeme ci àdduna bi ci maanaam doonoon ay juróom-ñaari yëf yi nga xamante gënoon naa yéeme ci àdduna bi maanaam ci jamono ju yàgg ja ci la bokkoon muy monument wu Buxtu Nasar boobu. waaye ba tey Buxtu Nasar yamul ci tabax monument boobu ak li muy rafet ak jardin bi li muy rafet nga xamante dafa doonoon lu symbolique ci biir Babel waaye da cee boole woon tabaxoon na tamit li nga xamante mooy ci biir Babel 8 porte yoo xamante porte yu mag a mag la yoo xamante ñoo nekkoon ci biir Babel doon porte yoo xamante booy dugg Babel ci ngay jaar porte yooyu nag porte yu rëy a rëy am na ci benn porte boo xamante porte bu kawe la woon bu rëy bu ca gënoon a mag moom moo doon wuyoo ci turu Astar nag lañ tuddee woon porte boobu tur boobu nag day bàyyeekoo ci wenn yàlla joo xamante doon nañ ko jaamu ci seen jamono tuddoon Astar moom lañ tuddee woon porte bi gënoon a rëy ci porte yi nga xamante Buxtu Nasar tabaxoon na ko biir Babel. waaye tamit moom Astar moomu dafa doonoon benn yàlla joo xamante ñoom dañ ko daan màggal saa soo xamante ni seen feetu at mu bees ñëw na bu ñu duggee ci at mu bees dañ daan màggal ki nga xamante mooy Astar ci jamono jooju moom nag moom lañ duppee turu porte bi gën a rëy ca Babel ci jamonoy Buxtu Nasar. waaye tamit Buxtu Nasar yemul ci loolu tabaxoon na fa tamit ay jaamukaayu yàlla yoo xamante dañ fay mën a defee seeni jaamu yi nga xamante mooy seen yàlla yooyu ñu doon amal muy yàlla xërëm yooyu nga xamante nañ ko doon tabax foofee lañ fa daan def moom la tabaxoon pour ñu ko fay defee. waaye am na ci benn jaamukaayu yàlla boo xamante seen benn yàlla bu ñu doon wuyoo ci turu Isikila maanaam benn yàlla la ci yàlla yi. waaye am na beneen yàlla boo xamante moom moo doon wuyoo ci turu Itimiyanki benn jaamukaayu yàlla la boo xamante noonu la doon wuyoo noonu la ko tuddee woon. waaye moom Itimiyanki boobu maanaam palaasu jaamukaayu yàlla boobu tuddoon Itimiyanki foofu nag la seen yàlla ji nga xamante moo nekkoon Mardux bi mu la doon wax ci commencement bi foofu lañ ko placé woon nga xamante moom lañ jàppoon ci seen gëm-gëm ni foofu mooy dëkkuwaayu seen yàlla jooju. waaye tamit moom Buxtu Nasar yamul ci tabax ay jaamukaayu seen yàlla yooyu rek waaye dafa boole tabaxaat li nga xamante ni mooy ab palais ngir jëmmam pour fu mu mën di dalloo waaye fu mu mën di mën a gouverner ak ay ñi nga xamante ñoo ko doon ay ministre am kon tabaxoon na palais bu rafet ca biir
Babel mu nekkoon ca biir foofu nga xamante mooy l'empire bi. kon nag loolu mooy Buxtu-Nasar ci ay liggéey yoo xamante taxawal na ko biir Babel bari na lool, waaye dañ cee lim quelque loo xamante mënta ñàkk rek pour ñu mën a jàll ci yeneen. kon su ko defee dañuy dugg ak yéen ci lu gaaw ci li nga xamante mooy nekkoon ay jikko yi nga xamante Buxtu-Nasar làmboo woon na ko. Buxtu-Nasar nag jikkoom yi daa am ay wuute yu baree bari, kenn ku nekk ni mu ko leeralee. suñu xoolee ci ñi nga xamante fa la bokkoon ñi waa l'empire de Babel ñoom am na nuñ ko melalee, waaye bu ñu xoolee ñi nga xamante ñooy yahudi ñoom tamit am na nuñ ko melalee, waaye bu ñu xoolee tamit ñi nga xamante ñooy waa l'islam am na nuñ ko melalee muy diine l'islam. kenn ku ne am na jikko joo xamante jox na ko Buxtu-Nasar buur boobu. kon bu dee ci waa Babel fa mu bokkoon di l'empire de Babel ak ñi nga xamante ñooy borom xam-xami taarix wax nañ ni kat moom Buxtu-Nasar ab buur la woon boo xamante maanaam buur bu amoon xam-xam la, bu bari woon xam-xam la, waaye tamit buur boo xamante buur bu maanaam capitaine boo xamante ku siiwoon la lool ci àdduna bi, ndax ñu baree bari xam nañ ko. te aussi bari na ay place yoo xamante jot nañ ko tuddee ci yu baree bari biir Irak ak yeneen yu dul Irak daal. soo demee ci dëkk yu bari am na fa ay symbole yoo xamante day wane ni kooku buur bu kawe la woon. waaye boroom xam-xam yi kat nee nañ moom li leen gënoon a neex dafa doon yittewoo li nga xamante mooy xelam, ndax dafa daan utiliser xelam ak ay may yi nga xamante boromam mayoon na ko da ko daan jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax, daan ci utiliser daan ci jariñ ñi nga xamante ñoo nekkoon ay peuple am. ndax moom kat kenn ku ne xam ne ni nekkul woon peuple Babel rek la jiite woon, waaye dafa jiite woon ay peuple yu baree bari, ndax ku yilif àdduna moom ñi nga yilif day xaw a bari. kon noonu la demee woon. waaye tamit moom ba fa dëgg yàlla dafa daan utiliser lu baree bari ci ay yenn moyens yoo xamante day mën a jàppale ñi nga xamante ñooy nit ñi, waaye tamit ay moyens yoo xamante ay matières premières yoo xamante dafa daan utiliser tamit di ko defarlu pour bu nga xamante ni saa bu soxlaa lenn ci lim bëgg da ko ciy mën a amee. waaye tamit da daan jàppale ñi nga xamante ñooy ay aw nitam yi nga xamante jiite woon na leen. waaye yemul woon ci loolu tamit moom ci jëm boppam daf daan utiliser li nga xamante mooy maslaha diini, maanaam da daan fexe ba nga xamante mooy wàllum diine moom daaw ci xeex ak ñi nga xamante ñoom la yilifoon. ndax dëkk yi mu yilifoon dafa bari te kenn ku ne ak yàlla ja nga daan jaamu, amaana yàlla ja waa Babel daan jaamu ak yàlla ji waa Saam daan jaamu bokkuñu woon. ak yahudi tamit seen yàlla yi ñu daan jaamu bokkut ak ñoom tamit ñee yi ñu daan jaamu, ndax ñee dañ doon wéetal yàlla ji nga xamante mooy yàlla, ñee nag di wéetal ay xër, ñee jaamu ay xërëm, amaana kenn ku ne ka nga daan jaamu bokkul. léegi nag moo waraloon moom baax gi mu baaxoon ci côté boobu waraloon na kenn ku ne dala respecté la woon yàlla ja ngay jaamu. demoon na ba sax yenn saay bu fekkee waan yenn cérémonie yoo xamante ci yeneen dëkk yi nga xam ne dafa daan tukki di fa dem, bu leen fekkee ñuy def seen événement wala ñuy jaamu seen benn yàlla, day ñëw participer ci biir cérémonie yooyu daal di def noonu, daal di def ni ñooñ doon def. loolu nag defu ko woon, waaye da doon wone ak bennal ci digganteem ak xeetam. waaye nag su dee ci kitaabul muqaddasa maanaam ci biibul, ñoom ni ñu melalee ki nga xamante mooy Buxtu-Nasar, ñoom dañoo ni ki nga xamante mooy Buxtu-Nasar kat moom ku wowoon xol la. waaw dafa bonoon lool, ndax xolam bi daa wowoon trop, amul woon lu mu ñëma woon a def. ndax nettali nañ ci li nga xamante mooy téere Irmiya, maanaam nabiyullah boobu ñu doon wuyoo ci turu Irmiya, xamante yàlla da ko yebaloon fi nga xamante mooy ci waa banu Israël, mu doonoon koo xamante maanaam nekkul woon ab yonente boo xam ne dañ ko joxoon mission, waaye daf doon laaya biir ñi nga xamante ñoom la nekkal. Irmiya moomu nag nee nañ nettali na bi nga xamante ni ki nga xamante mooy maliku Yahuza doon wuyoo ci turu Sidqiya moomu ma leen doon wax léegi, moom bi nga xamante doon na prisonnier ki nga xamante mooy Buxtu-Nasar, wax nañ ni Buxtu-Nasar kat daf koo jàpp. bi mu ko jàppee daf koo jéng wékku ko fenn, bi mu ko fa wékkee takk ko fa, wax nañ ni kat daa jël doomi ki nga xamante mooy Sidqiya ay doomam yi mu amoon di leen rey ci kanamam. nee na bi mu leen reyee ba ñu jeex kat ci la jëlee ki nga xamante mooy buur ba daal di foq ñaari bëtam ya. wax nañ ni noonu la def. waaye loolu ñoom ñoo ko wax, ñoom ñi nga xamante ñi nga xamante ñooy yahudi. wax nañ ba tey ci nga xamante mooy téere safaru daniya, maanaam ab benn téere boo xamante noonu la tudd, ñoom dañ ko ciy melal ni kat moom Buxtu-Nasar dafa doonoon koo xamante ku kii la woon daal, ku xawoon a soxor la daal, da daan gëdde gaa yi, daan fitnaal di leen teg lu métti. wax nañ loolu ci téere boobu. waaye nag nee na lii firnde loolu ndax Daniyaal moom tamit ab yonente la ci waa banu Israël la bokkoon. waaw ndax moom tamit yàlla da koo yebaloon mu doon ab nabi yu boo xamante koo xamante suñu borom daf koo yebaloon mu doon missionné, maanaam doon laaya biir ñi nga xamante ñooy waa banu Israël.
amaana nag bokkul ci ñi nga xamante ñoom la suñu borom yebaloon pour ñuy tasaare mission bi ci kaw suuf waaye nag bokkoon na ci nga xamante suñu borom da leen a déeyoon ay secret moom nag moo nettali ni jamono ji nga xamante ni moom dund nag ki nga xamante mooy Buxtu Nasar ndax jamono ji nga xamante Buxtu Nasar jàppoon na ñi nga xamante mooy prisonniers yi mu yóbbu woon Baabel moom Daniel mi ci la bokkoon bi mu leen tëjee nag wax nañu benn bis dafa tëdd daa di gént gu xaw a yéeme gént gi nag moom buur bi mu ko géntee ci diggante bi da koo fàtte mu woo ñi nga xamante mooy ñi nga xamante ñooy ay ngisaane katam yeeg gaayam yooyu nga xamante ñoo ko daan wër ci la leen woowee bi ñu ñëwee ñoom ñëpp mooy leen man de damaa am gént goo xamante dama koo gént mu jaaxal ma lool ma bëgg ngeen firil ma gént gi ma gént yéen ñoom kat biñ ko laajee loo gént yow buur bi da leen ni man kat gént gi dama koo fàtte léegi nag damaa bëgg yéen ngeen fàttali ma gént gi ñoom ñu ne ko gént gi moom nuñu la koy fàttali mu ne leen 3 jours laa leen may su ngeen ma nettaliwul gént gi dinaa leen rey yéen ñëpp biñ demee ba 3 jours yi mat gars yi amuñu pexe ci la leen jàppee ñenn ñi di leen bunduxatal di leen xaw a kii wax nañu ci la am ku nekkat am na kenn ku ñu tëj fee ndax kooku moom ci yahudi la bokk maam ci ban Israël la bokk boroom xam-xam la amaana suñ ko woowee bu ñu ñëwee dinañu gindi biñ demee daal di woo ki nga xamante te jamono jooju bi ñu koy wax fekk na Daniel lañ ci jublu nga xamante bi ñu ko woowee mu ñëw daal di taxaw moom nag jamono jooju bu ñu ñëwee ñoom dañuy daal di sujootal buur bi daal di koy màggal moom nag bi mu ñëwee daal di taxaw ci la ko buur bi laajee lan moo tax sujootaloo ma mu ne ko man du ma sujootal benn buur man bu may sujoot damay sujoot yàlla mi nga xamante moo ma bind mi nga xamante ni moom képp moo jëra sujootal waaye moom kese moo jëra jaamu léegi ci la ko buur bi ne ko waa baax na man li ma la soxlaa du leen damaa am gént gu ma gént bëgg nga firil ma ko gént ki nag dama koo fàtte mu ne ko waaw mu ne ko kon baax na ci la daal di taxaw ni ko ci li ma yàlla xamal daal xamal ne ma ni kat yow sa gént googu nga géntoon kat nii la demee ci la tàmbali di firi gént gi di ko nettali gént gi mu gént gi nag nii la demee mu ne ko yow de dangaa gis benn xërëm boo xamante xërëm bu ngand la ñaari tànk mi ñu ngi nekk ci kaw suuf bi ñu taxawee ci kaw suuf kat waaye bopp ba kat mi ngi laal asamaan si moom xërëm boobu waaye tamit maanaam li gën a kawe maanaam bopp xërëm boobu kat maanaam li gën a kawe ci xërëm bi maanaam yaram bi or la woon maanaam jamono der bi or la woon maanaam bopp baag maanaam bu ñu ko doon misaal ak mbagg yaag yooyu yëpp or la woon ba ci dënd bi waaye li gën a diggu doomu ci li nga xamante mooy xërëm bi maanaam comme par exemple ndigg li ak la aju ci kaw ndigg li tuuti ba jàpp ci côté jumaa bi mu ne loolu yëpp kat xaalis la woon waaw mu ne ko loolu yëpp dafa mel ni ab xaalis la waaw mu ne ko kat li gën a suufee ci kii bi ci gëléem gi moom tamit mu ne ko ci côté suuf gi noonu mi ngi mel ni foofu ab përëm la woon waaye mu ne ko ñaari yeel yi nag moom dafa mel ni weñ la waaye li gën a suufee di doon ay tànk di nduróo tànk ci xërëm bi loolu kat moom daa mel ni ab genre ban bu ñu am luñ ko mélangé tabax ko mu ne ko kat bi nga xamante ni yaa ngi xool xërëm bi rafetaay beeg taaru bi ak yéemaay bi ni mu la yéemee ak ni ko suñ borom tabaxee mu ne ko kat ci nga jékki-jékki mel ne dangaa gis benn xeer bu jóge ci kaw asamaan xeer woowu nag bi mu jógee ci kaw asamaan si daa mel ni daa dal ci kaw bopp xërëm bi mu dalee ci kaw bopp xërëm bi nag dal ci kawam nag daal di tasaare xërëm bi xeer wu rëy rëy bi mu dalee ci kawam xërëm bi daal di tas bi mu tasee maanaam or baag wurus baag xaalis baag ak li nga xamante mooy përëm baag ak la nga xamante mooy weñ gu ñuul gaag lépp daal di jaxasoo mu ne nag bi mu jaxasoowee maanaam boo indi woon nit ak jinne sax pour ñu mën laa ràññet leen lenn lu nekk ñu mën koo génne du tee duñ ko man ndax jaxasoo gi nga xamante yëf yi jaxasoo na ko waaw mu ne ko nag yow après ci nga tàmbalee di xool xeer bi ngay tàmbalee di xool xeer bi nag xeer bi yaa ngi koy xool xeer bi di màgg xeer bi di màgg ba jékki-jékki fees suuf si dem ba xeer bi nag jékki-jékki di fees asamaan si maanaam gisatoo lu dul xeer ak asamaan waaw ndax fees gi mu fees jamono ji mu ne nag mu ne ko léegi wax nga dëgg ci la ne ko loolu daal mooy sa gént gi buur bi ne ko nag wax nga dëgg lii laa géntoon dama koo fàtte waaye lii la moom laa géntoon te nii nga ma ko nettali nii laa ko géntee mu ne ko nag ana lan mooy firi bi ci la ko Daniel ni ko firi bi kat nekkul lu dul maanaam bu dee commencement bi noonu nga ko gisee woon mu doon ab wurus ci bopp bi côté bopp bi mu ne ko ni nga xamante ni yàlla wuutale woon na ko xeet yi jiitu woon ci lu jiitu ni ñu amee woon wuute ci jamono ji
amoon ak wuute ñii far ñii di jaamu ji ñii nekkee côté bi ñii nekk côté bi kenn ku ne di def la la neex ak wuute gi dooduñu ànd daawuñu ànd daawuñu booloo mu ne tamit ni nga xamante mooy digg bi maanaam wuute gi nga xamante diine yi amoon nañ ko tamit ci digg jamono ndax jamono ji kenn ku ne jamono jooju xamoon na ni ñi dañ daan jaamu yàlla ji ñii di jaamu yàlla ji ñii di jaamu fee waaye nag mu ne ko gis nga bi nga ñëwee ci cat li mu ne ko ci côté ci digg bi noonu la mu ne ko nag waaye nag bi nga xamante loolu am na xeer woowu nag daal di dal seen kaw tasaare ko mu ne ko mooy diine ji nga xamante suñ borom namm na mu fees àdduna bi xeer woowu nag mooy junju diine ji nga xamante moom la suñ borom wàcc moom lay mujjee wàcce ci kaw suuf mu ne ko xeer woowu nag diine jooju ab benn yonent bu doon ab ummi yi maanaam bu jàngul doon bokk ci arab yi moom moo koy jiite kooku nag moom diineem jooju mooy ñëw fees dellu suuf si daal di kawe diine yëpp yi fi nekkoon ba nga xamante wuute gi nga xamante amoon na ci diggante nit ñi ci seen i jaamuwaayu yàlla ak seen kennalwaayu yàlla ñoom ñëpp daal di ñu koy topp daal di dinañ ko topp bu boobaa daal di koy kennal ci diine jooju kennal yàlla ci diine jooju ndax diine jooju mooy maasale mboolem diine yi fi nekkoon mu ne ko noonu la xeer woowu di misaalee mooy diine yi nga xamante mooy ñëw fees diine yi fi nekkoon yëpp daal di jël diine ju nekk la mu yoroon mu jël ko boole ko ak la suñ borom jagleel kon loolu mooy gént gi nga xamante ni ki nga xamante mooy Buxtu Nasar jotoon na koo gént bi mu ko géntee nag kooku moo ko firil di Daniel kon nag loolu moom mooy Daniel li mu ko juróon a firil ñu ko firilee nag loolu bokk na ci li taxoon ñoom ñu daal di melal ni kat kon Buxtu Nasar ku soxoroon la daal waaw léegi bu dee ci lislaam nag ñoom li ñu nettali bu dee islaam li ñu ko jàppee dañoo ni ñenn ñi ci ñoom nee nañ kat buur boo xamante nii la bu ñàkkoon yërmande la maanaam ci ñenn ci borom xam-xami lislaam yi dañoo ni buur bu ñàkkoon yërmande la waaye ñeneen ñi kat nee nañ kat moom wax fa dëgg yàlla ak lu mu ñàkkoon yërmande ku maandu la woon maandu woon na lool ndax leen lu ne da ko daan àttee ci maandute daawul topp bakkenam ci lu ko neex daawul def lu ko neex waaye da daan àtte aw xeetam yi mu jiite woon ci maandute ndax ñi mu jiite woon wax naa la bari na lool ndax yaatuwaayu nguuram gi demoon na ba jàpp li nga xamante ni moom la ñuy wax xaliijul bahril arabi maanaam li nga xamante mooy dexi géeju arab yi nga xamante ci côté dex yi nekk ci côté arab ci côté mooy lu mel ne naxaru Niil ak ay ñoom naxaru Furaat yooyu noonu dex yooyu ne fa ak yeneen géej yooyu maanaam tàmbale woon na ci dëkk arab yi la nguuram gi tàmbale woon jàpp fi nga xamante mooy réewi perse yi daal di dem fa nga xamante mooy mer Méditerranée muy bahrul abyad al mutawassit foofu yëpp nguuram gi jàppoon na ko daal di dem fa nga xamante mooy côté dëkk yu gën a sori ci Europe ak yeneen yoo xamante moom Buxtu Nasar nguuram gi jàppoon na ko kon loolu moo taxoon nag boroom xam-xam yi wax ni kon nguuram gi jot naa tàmbalee ci penku ba ci sowu kon looloo tax ñu melal ni kat Buxtu Nasar yilif na li nga xamante ni mooy àdduna Buxtu Nasar nag wax nañ ni maanaam bi nga xamante ni Daniel firil na ko géntam googu ba mu am juróom-ñaari at ci la ko daal di feebar benn feebar daal di dikkal feebar bi nag wax nañ ni bi nga ko dikkalee daa mel ne ko xawoon a tàgg ak sago maanaam daa ñàkkoon am xel mi nag moo xawoon a dem bi mu demee nag ñenn ñi ci ñi nga xam ne dañoo ko nettali ci borom xam-xami tawreet yi maanaam ñi nga xam ne dañoo ko nettali ci waaw juif yi ñoom la ñu nettali nee nañ bi nga xamante ni xel mi dem na daal di nay nekk foofu di mel na kuy jëfi mala daal bi ñu demee ba mu tàmbali ba xaw a wér ci la tàmbalee daal di duggaat ci li nga xamante mooy diinay yahudi daal di ànd ak ñoom gëmaat yàlla di jaamu yàlla ji nga xamante moo jëra jaamu ñooñu loolu la ñu wax ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy juif yi waaye nag yeneen li gën a wér ci li taarix nettali mooy moom daal wax nañ ni bi nga xamante ni feebar bi daal feebaru xel la moo ko xawoon a jàpp bi feebar bi xel jàppee nag xawoon naa tàggu sago waaye daal li gën a wér mooy ci yéefar la deewee ba tey tuubul ndax ni nga xamante ni meloon na ko amaana nag yàlla moo xam waaye li gën a wér ci taarix loolu la moom nag mi ngi daal di faatu ci atum 562 maanaam 562 avant la naissance de Jésus-Christ ci la ki nga xamante mooy Buxtu Nasar génn àdduna daal di faatu moom tamit Buxtu Nasar suñu xoolee diiran bi nga xamante jiite na ko nguurug l'empire de Babel maanaam yilif na ko àdduna mi ngi toll
43 sanna maanaam ñeent fukki at ak ñett la jiite li nga xamante mooy l'empire de Babel moo nga xamante moom moo tënk woon fa nga xamante fa la Buxtu Nasar yilifee woon àdduna bi ba fa nga xamante fa la yam foofu nag moo nekkoon capitalu nguurug li nga xamante mooy Buxtu Nasar kon Buxtu Nasar mooy buur bi nga xamante ginnaaw yonente yàlla Suleymaan ci ñaari téeméeri at dikk na daal di yilif àdduna bi daal di yilif suuf di àtte nu ko neexee ci kaw suuf daal di dogalam yi nga xamante doon na ko dogal kon nag kooku lañ leen indiloon xisaam bëggoon leen cee defal ay laaya biir amaana nag mënoon na gën a yaatu mënoon na gën a leer waaye ngeen xam ni rek ay ndongo yuy jéem ba mel ni yéen ñooy góorgóorlu di na bi bëgg a laayante biir ak yéen waaye tamit bëgg leen a xamal li nga xamante moo fi weesu woon kon su ko defee kenn ku nekk ci yéen rek mu def ci ay jàngatam te gën a góorgóorlu xam ni suñ borom kat àddunam bi moo ko téyel boppam ndax ñoo ñëpp amaana jaaroon nañ fi waaye bi ñu fi jaaree teewul li suñ borom namu ci àddunaam bi tey am na kon nag ñu gën a góorgóorlu ci jaamu suñ borom ci kennal suñ borom te xam ni moom képp moo fi nekk te ñu gën a roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mbokk yi in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamun ala man ittaba al huda